ñungi fi ci base navale bu Elinkin. Ay soldats yu joggé Dakar Bango di doore yexi pour sen formation. Yenen élément au groupement de surveillance fluvio-maritime ñungi wajé dem patrouille. Ginaaw briefing bi vedette Sangomar moy jitu zodia ki top ci. Ñungi jëm boru joggé. Ginaaw ay minute ci ndox bi ñu seen caravane. Fofu nak commando marin dañ fa am ben position fixe ngir di mëna xol bu baax karangé bateau yi. Surveillance biñuy surveiller bateau yi tambalé wul fi. Ci Dakar la commencé continuer ci yone bi yépp. Buñu départé ci Dakar ba niñi franchiré frontière sud du Gambie rek ñun ñu jël relais bi. Danaka légui bateau yi ñi ngi suñu responsabilité. Fa lañ di tambalé top ba ni ñi yégué bir Ziguinchor dafa am nak ñaari façon top benn top bo xamanteni buñ nane ko suivi passif la de par les radars qu'on a à nos dispositions et par de par les jokalanté ñi def ci radio bi mom lañu ñu jëk topé buñ leen topé bañu dugg ci ci beul bi nak ba yexi boué Casamance la ci la danaka armée bi ci bopam wala suñu élément ci bopam di intervenir donc lu ko dalé ci beul bi ba ci Ziguinchor buñu ko topul ci wétam comme ni ngay gissé zodiac yi ñu wéré buñu ko défulé yit dinañ ko bayyi xel donc bu jëmono naxaré ba naxari sa yu duggé ci bëul bi rek daf may fekk ñu taxaw diko xaar dañ koy gungé wa joggé ñokoy gatandu gungé ko ba ni mi accosté caravane bu paré accostage caravane wa joggé del wa caravane jël relé bi bu ko défé caravane ñokoy gungé ba pointe Saint-Georges pointe Saint-Georges tamit xam ngeen am nañ fa position bu ñégué pointe Saint-Georges wa caravane replier wa pointe Saint-Georges jël relais bi ba ni bateau bi di yegge Ziguinchor ginaaw caravane joggé fofu nak moy buntu bi fa lañuy filtrer bateau yi wara dugg ci suñu premier position bu nit di jot bu dugg ci fleuve Casamance danaka joggé bu beul bi jéxé rek joggé ngay jot donc joggé c'est position bu am solo la cision taxaway fi ci bir GSFM ak ci bir Casamance danaka joggé moy ki ségg lepp luy dugg ak luy genn jaarale ko ci beulu Casamance bi dañuy jappalé tam lu bari population yi de Kébor bi surtout bu ay gal réré ci ndox bi dañu dëkké di assister population bi lu jëm ci comme nima la ko xé fi beul la lu ci ëpp gal yi dañ ci am ay jafé jafé té comme danaka ñun ay mol lañu rek yu sol tenu ñun ñoy ñëk intervenir ci bép jafé jafé am bom bir geej jëmele ko ci suñu mbokk mol yi wala sax ba ci chalutier yi nekk bir geej donc loloy en tout cas solo gi tax jogé solo gis jogé am ci suñu dispositif fi ci bir Casamance GSFM ñu ko taxawal ci 1997 liko taxajuk moy fexé ba espace maritime bi fété bor bi yépp am karangé